Wilane TV. yow mi seetaan Wilane TV abonneel gaaw te nga activé cloche notification bi mooy tax ngeen mën di jot sunuy vidéo en temps réel Wilane TV la voix des sages. Wilane TV. yàlla yónnee Cheikh Tidiane ñi bañ ñu tànnee Seydi Mbaye ñoo ni Maodo Cheikh Tidiane ñi sa gannaaw bay seen ñu doy fekk Mbaye tarbiyu Maalik Maodo naan kon te joxoñ faf daje na geesu ba am yar bi ci yow lii du la mooy fekk Mbaye see ko jago démb du tay Maodo ni Mbaye ñooñu kaw ak ñooñu suuf ak nit ñi am yaama ci doy Maodo len mi jàll baab hadiyal may Cerno Siidoo ngi taxaw moo kuréere Mbaye xalifa Maodo ëllëg lay def lay mam Maodo woo Baay Cerno Siidu len mi jàlla ben keroon nan ko nel Mbaye ma ko jox ki hadiyam ay tey gaa yi seet leen Maodo Malick na mu tolloo ci mayam Mbaye mi ko yéema ba mu jox koy hadiyal am ko coroy gaa yi kon jëm ju ki wax Maodo Malick si nga wóolu as nga wóolu Mbaye la wóolu bokoro mbéyom Mbaye borom kanam yu leer yi di njabootu Serigne Babacar Sy ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp seen tur ak seen sant di leen yëgal ne am na lu xew lan moo xew Serigne Babacar Sy moo woote sa Ndar muy gàmmu mu waxoon ne sama baay Maodo mooy màggal yonent bi sa Tiwaawan man nag Ndar laa juddoo sama waajuru jigéen fa la dëkk moo tax ma woote foofu muy gàmmum gii mu daan wax ne Serigne Mansour taalibe Serigne Babacar li ko yàlla may mooy lu kenn mësul am fii muy xale yoo xam ne xamuñu benn Serigne Babacar gisuñu ko fenn xamuñu ko te ñoo ko gën a bëgg ñëpp ñi ko fekke loolu moo yéeme ci dëkk bi kon nag nañ woo ñëpp ku dul Tijaan sax woo nañ la ci biir man gis naa sax nit koo xam ne nee na taalibe Serigne Fallou laa mu génn kurusam ne ma gis nga kurusu Tijaan laa yor nga xam ne bëgg na ko man xamal ko ne ko sëñ Fallou de ak Serigne Babacar ay xarit lañu woon sëñ Cheikh Tidiane Sy ba mu defee téléphone ci Tiwaawan mag ñi di ko kalaame ne li tax mu def fi sëñ Babacar ne pat ñu toog ay fan téléphone ba sene sëñ Fallou moo si woote mu ñëw ne ko kan mu ne ko sa baay laa soxla sëñ Babacar jóg ñëw jël téléphone bi ne lii amul woon ndaw dina jóge Touba ñëw Tiwaawan wala ndaw jóge Tiwaawan dem Touba kon nag ñu xam ne loolu lu yàgg la ñu ngi si woo ñëpp woo ñu rek njabootu sëñ Babacar lépp lu ma maam Maodo am woo nañ la si biir bari na ay buntu kër nag Alaaji Maalik dafa bari ay buntu kër ñoo ñëpp ñu ngi leen si woo ci gàmmu gi waa Daayatu Kiraam ñu ngi invité ñëpp surtout suñu mbokk waa Ahmadiyya ñu ngi leen di woo bu baax ci gàmmu gi ñun ñëpp ñoo ko bokk parce que Maodo moo jur lépp kon nag ñu ngi si woo ñëpp di si woo daayira yi di si woo fédération yi ak suñu mbokk bi maam Ousmane Samb mi nga xam ne moom ñoo yore liggéeyu kër gi liggéeyu Serigne Babacar moo ko yore li ko indi woon mooy sa jamonoy Senghor grève bu amoon 68 ñu ne Senghor ne du joxe alkaati gàmmu Tiwaawan sëñ Cheikh woo ñoom sëñ Abdou ne ko ñooñu lan nañu ay nit lañu ñu ne ko waaw mu ne kon nañ formé ay nit moom ñoo formé ñoom maam Ousmane ñii tey ba léegi ñoo yor liggéeyu kër gi ñu leen di ñaanal yàlla ñoom itam parce que dañuy defar ba mu baax ñun ñu ñëw toog kooku la koy defar war nga ko ñaanal yàlla sant ko gàmm gi nag nañ ko fonk bu baax a baax
sëñ Babacar doon na wax ne su ma soxlaa yow nga am soxla nga bàyyi sa soxla dem dox sa soxla ne sa bos du sotti te sama bos dina sotti kon nag nañ dindi suñ soxla yëpp def ko si yoonu Ndar teel a jóg teel faa egg yal na yàlla may ñu fekke ak tal yàlla bu kenn am ngànt yàlla def si poos yi dara ñu yóbbaale ay nit waaw ñun ñëpp nañ defaloon nañ dem yóbbaale ay nit waaw wasalaamaaleykum wa rahmatullah أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki am di jàmm yi ñi ngi ñëw fii ànd ak sunu waajur yi di daayiratul kiram di leen wettali si programme boo xam ni si seen loxo la ma sa nekk muy gàmmu Cheikh Seydi Aboubacar ci Ndar déglu nañ li si président Baye Mansour wax loolu nag mooy baat bi nga xam ni moo nu war a tënk nun ñëpp gàmmu gi nag su fekkoonte ni aw jàmbur sax ñoo ko organiser tudd ko Seydi Aboubacar Sy dafay jaadu ñun ñi njabootam ak képp ku lu bëgg lu baax nga takk seen digg dem fekk ji rawatina nag bi nga xam ni moom si jëmmi boppam moo ñaan ni bu gàmmu Ndar jotatee ku ma am demal ma fa ñu tudd gàmmu tudd Seydi Aboubacar tudd Ndar gàmmu nag la way juram moo waxoon ni nañu ci sax di ko màggal wax ni ala azimu leylal wiladati xisbatan ndax isa lam yakun naxwal xaraami udoolu mu wax ni wa mawliduhu bihi sharafun wa xeyrun fa fit taazimi in jaahu sujuni kon mu di cadre bu way juram wa validé ëmb si nag lépp lu tax ci jamono ndaw man ci jariñu naan si leeru yonent bi Seydi Aboubacar Sy santaane ko te damay wax ni waxam ja ku ma fa am ku ma am demal ma sa ja tax na war na tax ñi mu am ñëpp dem ku ma am demal ma sa war na tax ku mu am nga takk sa ndigg dem bu dee Ndar nag ñoom dañu nit dina jox valeur fa mu juddoo te it li lay yéem mooy boobu fibre patriotique xaw ma citoyen ni mu amee solo gis nga yonent bi na mu meloon ci mag daanaka noonu la Seydi Aboubacar Sy mel ci Ndar waaw waaye bokk na ci cëru Ndar mooy la fa Seydi Aboubacar juddoo di waaris bu matale ci yonent bi ci Cheikh ci Seydi El Hadji Omar ci Seydi El Hadji Malick kon juddoo ga mu juddoo Ndar dolli na valeur Ndar moom itam mu accepté ko wax ni fa laa juddoo cëri André la bokk waxal ko boppam kon mu wax ne bu jotatee nañu dem màggal juddu Seydina Muhammad ñu dem defal ko sa Ndar loolu nag moo tax dawaayir yi obligation la ci ñoom ñu dem fa taalibe yi obligation la ci ñoom ñu takku dem fa di ñaan yàlla kon ñun ñëpp daayira yi ñun ñëpp soppey sëñ Babacar Sy ak njabootam jullit yu baax yi xam lu baax jullit bu bëgg lu baax te xam ko te di ko sàkku ak sax kuy citoyen sénégalais rek ñu xam ni ci citoyen bu mag am na lu mu santaane woon gannaawam ñu war a ànd dem Ndar màggalal ko juddu yonent bi foofa ñu di si oote incha allahu taala le 27 ñu àndandoon ñun ñëpp dem ñi fare Cap-Vert nag ñoom yàllaa leen ci jox cër te mooy daayiratul kiram convoi bi fi départ xëj na ñoom Abdou ak ñoom Jànko daañu ñëw ci wax leen lan mooy itinéraire programme bi ñu xam ni daal ci ndigalu Cheikh Seydi Aboubacar Sy Mansour ci ndigalu rakkam ju tedd ji di sunu mag Seydi El Hadji Malick Dabakh ci ndigalu Cheikh Seydi Aboubacar Sy Dabakh ak ndigalu njaboot Seydi Hadji Malick yëpp ndigalu Cheikh njaboot Seydi Aboubacar sëñ Mansour Sy Jamil sëñ Mansour Sy borom daara ji njabootu sëñ Mansour borom daara ji sëñ Mansour Sy Al Maktoum ñoo ñëpp ànd nañu jox seen kàddu Seydi Mouhamed Moustapha Sy Al Amin ñu ànd dem waajal Ndar incha allahu sëriñ bi xalifa bi di yabal ñëw wettali nu dem Ndar ngir demal fa Cheikh Seydi Aboubacar Sy kàddu yi rek lañ doon yëkkati di ko teg ci kàddu gi war a jëkk jib muy kàddu kiram yàlla nañu yàlla may fekke ak tal
yàlla yéwénal ko te jàppandal ko namuñu ko daan defale di si oo nag kilifa yëpp njiiti réew mi soxna Mareem di si oo maire Ndar ànd ak wax dëgg yàlla commission ba fédération Tidiane ba nekk Ndar Alaaji Bàcc Seck ak ñi mu àndal loolu daal ñu ngi yemale kàddu foofu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. auzu billahi samiin alim mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim bokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen baal wax di leen baal di jiital ci nuyoo bi nag Serigne Babacar Sy Mansour xalif général des Tidiane ak bokk yi mu jaboote yépp te ñun ñu bokk ci yàlla na ko yàlla defal wér yàggal taxawaayam may sof rek sama kaddu si ñi nga xam ne ñoo ma jiitu di président Dayatul Kiram ak président national bu commission bi muy maam Ousmane ak président Mansour Diagne yàlla na yàlla yàggal seen taxawaay ñun dëkk li ñuy wax bu dul woon itinéraire bi ñoom li ñuy wax war nañu mën a doy sët wax dëgg yàlla ñun dëkk dañu ne si kanam convoi bi loolu moo ñu wax loo ñuy wax rek nag ne comme niñ ko daa defee ñu ngi déparé fii ci Abass Ndao ci yoon boobu boo rek kër El Hadji Gana ci Gueule Tapée foofu ñu koy yëgal suñu bokk yëpp ñuy wax ne ñëpp góor jigéen mag ndaw ne ñëpp a jóg ñu teel a jóg solu ba rafet ñëw dugg ci kaar yi discipliné toog te déglu responsable kaar yi nga xam ne ñoom ñoo leen yor ñii responsable yi tamit ñu di leen fàttali ne ku jëm ba Ndar war nga jël carburant avant ngay ñëw foofu carburant bu leen ko yàlla man loo fanaanoo leen ko ngeen waxaax loolu transporteur yi ngeen xam ne ñoo leen di jox kaar yi tamit buñ déparé ngir yàlla nañ toppante soxlaaw ñu kenn di doubler kenn buñ déparé fii ñu ngi jaar fii ci 37 jaar nii génn jël centenaire bi génn jël fële lycée kële El Hadji Malick Sy jël autoroute bi buñ jëlee autoroute ba foofu buñ jàllee pour Pikine buñ bëttee pont Pikine bi foofu la ñuy fekk waa Caaroy ñoom Njaga Sambarga bële ak waa ak loolu kax fi boobu ak ñoomin Pape Dieng ñooñu ñoo nekk côté boobu ak président Habib Diaw ak ñoomin Mafali Gueye ñoo ñëpp ñu fekk leen foofu ñu taxaw ñu jël leen yóbbu leen bu ñuy demee ba Tëngéej fa la ñuy fekk ñoom président Pape Ndiaye Yaadi ak ñoomin Moustapha Gueye mu baax moom yal na yàlla guddal seen fan yàlla dëgëral seen taxawaay ak seen ndaw la leen di Maxet Diop yal na yàlla fay leen buñ demee ba Bargny fekk fa ñooñu ak ñoom Moussa Seck yal na yàlla fay ko ak Babacar Ngom yéen ñooñu ñëpp ñu fekk leen ñu taxaw ñu jël leen convoi bi nag dañ bëgg ngir yàlla gendarme yooyu fa nekk ñun li ñuy liggéeyal nañ leen déglu responsable car yi na ngeen déglu gendarme yi lu ñu leen defloo ngeen def ko te kuñ ci jox macaron na nga ko taf ku si taful macaron bëgg a dugg si convoi bi gendarme yi dañ lay génn bon nag kuy taalibe te nga jël car jegeñal sa responsable daayira mu jox la macaron nga taf dugg si convoi bi bon nag loolu la ñuy wax ñëpp ñu def ko buñ demee tamit ba voie de contournement bu Thiès foofu la ñuy jàdd buñ jàddee voie de contournement bu Thiès buñ demee ba sa bopp jumaa jooju foofu la ñuy taxaw mayaat nit ñi ñu waajaat préparé waat ba ñëpp lii 15 minutes lañ fay taxaw buñ paree ñu génne jubal Tiwaawan buñ demee ba Tiwaawan dëgg duñ fa taxaw fa la ñu fekk soxna su tedd soosu muy soxna Kala waxtaan nañu ak moom keroog mu rafetlu jotaay bi rafetlu tamit ànd bi mu mobiliser lu bari si ay car taxaw ñu foofu dañu xaar bu boobaa ñun tamit responsable yi nga xam ne ñoom lañ jiital fii te ñuy président yi bu boobaa nañ ñu may bu président Kiram jàllee ba pare soxna Kala ak beneen oto bi nga xam ne moo siy topp keneen ku siy topp mu door ci topp bu boobaa nañ déglu organisateurs yi li ñu leen defloo ñu def ko bu boobaa rek yoon wi dina mën a jub bu boobaa buñ déparé ñu ngi jaar foofu génne jël sapeur pompier si yoon woowu ñu daa jaar foofu lañ daa jaar fi ñu jaare woon fa lañ daa jaare jaar si ginnaaw corniche bi jël allée Serigne Babacar Sy jaar si buntu Al Amin foofu lañ koy fekk sëñ Moustapha mu taxaw ñaanal ñu door a continuer jàdd si kër buntu kër père génn ji fële léegi bu ñu demee ñu jël yoon Tëngéej yoonu kii bi yoonu Ndar wi bu ñu demee ba Louga foofu la ñuy taxawaat bu ñu fa yeggee 1h30
fa la ñuy taxaw bu ñu fa yeggee 2 heures moins fa la ñuy taxaw ñu taxaw julli ba pare waajaat foofu nag départ door a dugg Ndar bu ñu laa yegg Ndar dinañ taxawaat convoi ralentir tuuti oto yi tegloowaat mu rafet président kay wax léegi mu ne convoi bu duggee Ndar rek dafay am beneen dimension bu nga xam ne moom la ñuy fekk Ndar loolu nag day rafet bon ñun ñi nga xam ne ñun la ñuy teeru di rafetal ñun nañ rafetal ñi nga xam ne ñoo ñuy teeru buñ ñëwee xam ne si ñun lu rafet lañ gis su ñun fa la ñu fekk président Tanor Mali ak waa COSCAS yëpp ñuy rafetal ñoom tamit yal na yàlla fay leen loolu yëpp daal nee nañu yal na yàlla yóbbu see jàmm suñu kilifa yi nga xam ne it ñoom la ñuy moo ñuy fekk see foofu di taxawal mbir moom yal na yàlla jàmmal leen teg leen si yoonu jàmm ñu dem si jàmm toog foofu si jàmm dellu soit si jàmm fekkaat si dëkk bi jàmm wa ma zalika lay bi aziz wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu laqad amra al mawla al xalifat raxtuhu bi ixyaihim fiha al wiladata bil juhdi moom la kilifa yu tedd yi wax léegi bi alxaaji Mansour Diagne ak alxaaji maam Ousmane Samb ak alxaaji Ñanku Diagne Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy moo wax ni digal nañu moom sëñ Babacar Sy pour ñu dem ci Ndar pour màggal fa guddi juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laxat amral mawla al xalifat raxtuhu bi ixyaihim fiha moom Ndar al wiladata mooy guddi juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni ñu ko waxee du ñu si jaaraat dañuy fàttali nit ñi rek que ni gàmmu gi jeunesse bee ko moom te président maam Ousmane Samb wax na ko jeunesse bi nag seen héritage dañ koy approprier mooy képp ki nga xamante ni yaakaar nga Seydil Hadji Malick yaakaar tarixa bi ak ñamu am cofeel ci Cheikh Seydi Aboubacar Sy ak rakkam yi gàmmu googu sa gàmmu la na nga ko jël bras à main yaa xam fan nga nekk ci biti réew wala ci réseaux sociaux yi wala ci daayira yi wala ci coordination yi wala ci jamiya yi na nga xam ne tey sunu maam jooju di sëñ Babacar Sy am na benn bés boo xam ne woote na ko ca Ndar ñu jàpp ko le 27 mai 2023 ci lycée Charles de Gaulle ci Ndar ci teewaayu xalifa bi ak njabootu Seydil Hadji Malick yépp kon heure de départ bi ni ko président ñànk waxee ñu ngi jox ñii nekk Cap-Vert yépp incha allahu 7 heures nañu daje ci siège Daïratul Kiram moo nekk fii ci hôpital Abbas Ndao 7 heures 8 heures incha allahu danañu départ convoi bi pour dem jaar fa ñu jaar te président ñànk wax na ko li ci des rek mooy ci ndigalu alaaji Bàcc Seck ak alaaji maam Ousmane Samb ak alaaji Mansour Diagne ak président de fédération yi ko sëkk fii ci Cap-Vert alaaji Yaadi Guèye bu Tëngéej président Rufisque alaaji Moussa Fall Seck président fédération bu Bargny alaaji Babacar Ngom président bu fédération bu Yène alhaaji Cheikh Ahmed Tidiane Niang di président bu fédération bu Thiaroye Abdourahmane Paye di président bu fédération bu Dakar ak coordination yu ko sëkk président bu fédération bu Sendou alaaji Mansour Ciss Ndoye ànd seeg fédération yépp au niveau national dem wéttali ji alaaji Bàcc Seck ci bésam boobu nga xamante ne tey ñoom la ko Cheikh Seydi Aboubacar Sy jox ndax dëkk ba mu fa dëkk ak na mu mel ak moom président maam Ousmane Samb wax na ko léegi kon boog woote baa ngi noonu le 27 mai 2023 ci lycée Charles de Gaulle bu Ndar ñu ngi woo ñëpp njabootu Seydi Hadji Malick yëpp taalibe yi ñëm ñëpp ñu ñëw pour demal sëñ Babacar Sy radiyallahu anhu foofu ca Ndar looloo ne woon kàddu yi ñu ciy teg salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yow mi seetaan Wilane TV aboneel gaaw te nga activé cloche notification bi mooy tax ngeen mën di jot sunuy vidéo en temps réel Wilane TV la voix des sages.